What's up, Kai? Kuy wax ak yeen ñu ne Thiate éleveur ban Thiate éleveur bu Louga moy wax ak yeen ni de man leen Thiate éleveur ñu ne ko Thiate tay lo xewle yaangi wante di générer ak mu na foss ma bégal samay fans youtubeur yi ñu may sifu su youtube bi foss ma leen bégal dem ci tiktok bi bégal leen ak facebook bi ñu ne ko kala kuy wax ak yeen ni mu ne ma Thiate tay ne may bégal gaay di leen indil ay prix mu ci xewal néna len promotion des sambour bi néna len mo nek ni bu jexé rek dañ koy yokkat li moy la li moy opalmaya versus opalmaya sama gaay néna len di yomb né Thiate ak girgiroy grandad yoy sama gaay man len Thiate ak blow power ay Thiate ak blow ni russi Thiate néna len Thiate lu mi génné bari na na bañal lim ndax Thiate dafa sew ba ba lol néna la jigu garab ne la les sama mbok éleveur yaangi xuntu nan Thiate ligéy wanter bayiko yaangi yak marché bi balelen ma tay décembre bi numa neex rek lay dér Thiate éleveur.